dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bismillah daleen ak jàmm ci AGT News coowal Badara Gadiaga gi ba tey fayagut yor bi ci la xëy ne du loola kese ndax TFM moom journal bi ne wax ju ñaaw ci Pastef ak seeni njiit foofa la fekk baax waral yéenekaay boobay laaj mbaadu Youssou Ndour ne ca gannaaw di xëcc buum ya Alioune Badara Mboup ne TFM daal moo ne ci ginnaaw lépp luy wax ju ñaaw ak saaga yu ñuy yëkkati jëme ci kilifa yi mu dolli ca nekk wax feeñ Badara Gadiaga ak wax jëmu wax Amadou Ba ak Ousmane Sonko la Dakar waa ne yëngal na réew mi yëngal na Pastef journal ba ne moo tax sax waa parti Ousmane Sonko booba fas yéene boycotté TFM woote nañu itam réunion d'urgence def ab communiqué bureau politique point actu xëy ci Badara Gadiaga moom ak yeneen chroniqueur yi mu ne ñoo jommal Pastef di leen yëngal di leen miirloo journal bi ne ñooña Abdou Nguer ca la bokk tailleur bi nga xam ne moo chamboulé audiovisuel bi Badara Gadiaga mi loxloo Pastef Bah Diakhaté mi doonoon militaire mujjee doon tey activiste politique Bachir Fofana journaliste communicant chroniqueur anti Pastef Abou Diallo mi nga xam ne it yéenekaay ba ne ku ñu bàyyi xel la ci ñi contre Ousmane Sonko Ardo ñi nga activiste bi ci kaso bi it yéenekaay bi ne ci chroniqueur yi jommal Pastef la bokk enquête moom xëy ci diggante wu ñagas diggante Pastef ak média yi journal bi ne guerre bu ubbeeku la une guerre ouverte yéenekaay bi dikk ci boycott tension tuumalante yi am diggante Pastef ak média yi yokku sax crise bi journal bi dellu si ci crise yi fi jotoon a am diggante Pastef moom ak yenn këru tasukaay xibaar yu mel ni RTS RFI groupe Futur Média patron de presse yi nag yéenekaay bi ne ba tey tànkub xeex lañu taxawee Moustapha Guirassy waxtu woowa ca l'évidence di def ab taxaw seetlu ci atum jomaay bi gis ne bilan bu positif la moom lay faram-fàcce ca boobaleb yéenekaay yu bari waxtu woowa dinu xibaar ne FMI moom waxagut Sénégal dara lu leer lii quotidien ne Sénégal kay ba tey mi ngi ci attente maanaam ci xaar programme bu bees bu ko FMI mën a tëggal jëm ci wàllu ndimbal Edouard Diamayel chef mission FMI ci Sénégal ne kilifa yi biral nañu seen yéen ak ñu dakkal programme bii di daw tey tëggal leen programme bu bees waaye loola nag nee na FMI du ko mën a def fii ak noppiwul ci càmbar rapport Cour des comptes bi FMI it yéenekaay ba ne ma ngay sàkku ñu gën a sellal ni ñu yoree alalu askan wi maanaam assainissement finance publique l'indépendant ne FMI kay ay condition wam la fixel Sénégal ngir mën koo tëggal programme bu bees antenne quotidien jàpp ci ne FMI daa recalé waat Sénégal jëm ci ndimbal li ñu doon séentu ci wàllu koppar l'éveil ne décaissement ngir Sénégal kay FMI ci condition yu wóor la ko teg faaw ñu def ko ba nduppi soog a jot koppar ci fonds monétaire international mooma réew mi quotidien ne FMI mooma it ma ngay def ab enquête ci chiffre yi nu ne dañu koo falsifié waaye itam finance publique maanaam koppari réew mi ni nu ko yoreeg sellal gi nu ciy woote yéenekaay ba ne FMI nag encouragé na président Bassirou Diomaye Faye ci yoon woowa mu jël yoonu jub-jubal jubbanti gi ca Le Soleil Edouard Diamayel chef mission FMI ci Sénégal ne ñu ngi koy gis la démarche de transparence est bien perçue la wax ca booba lépp journal gannaaw bu ñuy càmbar rapport Cour des comptes bi mu ne nag fi mu ne borub Sénégal ba tey réew mi àttan na ko maanaam la dette est soutenable mu ne it faaw ñu centraliser nanu yore bor ba maanaam kenn ku ne rek du ne di lijjanti bor bi nanu ko dajale ci benn bërëb kilifay Sénégal yi it mu ne ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ba am dérogation proposé nañu it ay mesures correctrices maanaam ay jubbanti yu nu bëgg a indi ci koomu réew mi ni nu koy doxale waaye loola yëpp teewul la Dakar waa ne FMI daal isolé na Sénégal amul benn programme bu bees buñ ne danañu leen ko tëggal benn koppar it duñu ko fi génne feeg lijjanti wu ñu njaaxum yi ñu ne am na ci réew mi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom mbaalite woon ñi ko fi jiitu dana ko man mooy lijjanti gone yi ci mbedd mi laaj la wu direct news samp fësal gone yu ne ci mbedd mi yori pot di yelwaan yéenekaay bi ne toll nañu ci ay junni yoo xam ne dañuy xëy di yelwaan ba jant bi so ñu des ak moom Diomaye mi ñu enquête ne kàddu yi Moustapha Sarré yëkkati ci génnuk àdduna Mouhamadou Moustapha Ba lu ko naqari la Thierno Alassane Sall moom ma ngay wéy di naqarlu loi interprétative loi amnistie bi ca booba lépp yéenekaay ñu ne taas na lâche rien bàyyiwut dara ma nga ca xeex ba ngir booba lépp loi bañ a jàll ke réew mi quotidien Thierno Alassane Sall mooma naan booba lépp loi ay naxe mbay képp la te Pastef ci la bëgg a xuus jëm yoor waxtu woowa naan ñu booba lépp loi de bu ñu ko wotee ba noppi Waly Diouf Bodian dana dugal càkkuteef ngir ñu tas APR di parti Macky Sall bi mu ne parti crime la ak torture waaye crime ak torture ak yeneen mbir yu garaaw yi fi am diggante 2021 ak 2024 maître Saïd Larif ma nga naan loi d'amnistie bi mënu koo fomp ci Sénégal ñu génn Sénégal dem Turquie ak Dakar Times mi nu yëgal ne ña nga fay teg loxo ñu baree bari yéenekaay bi ne ay contestation maanaam fippoog ñaawlu nanuy doxalee it ma ngay am ca mooma lépp réew mu Erdogan jiite Embalo mi jiite Guinée Bissau point actu ne ba ko opposition bi ërtale bilangam la yëkkati teg ci taabal ji moom mooma sampaat ndëndam jëm ci élection présidentielle
présidentielle ma ñuy tëgg ca moomaleb réew. Abdoulaye Seydou Sow moom nekkatul président ligue de football amateur. Le Dakarois Sport ne nu joxe na léngay. Libération moom di joxe xibaar bi nar a tukkee ci conseil national de la consommation bi am alxamis. Journal bi ne ñu ngi jëm ci wàññi teg ceeb bi ñuy bayee ci réew mi. ñu des ca booba lépp yéenekaay bu nuy xamal ne dik ma ngay wéy di rëbb ñu defoon braquage bi ca Wakaam. Yéenekaay bi ne am na ñetteelu nit bu bokk ca booba lépp gang bu ñu jàppee Touba indi ko Ndakaaru. way juru Souleymane Ba ak keneen ku daw. Yéenekaay bi ne ñi ngi ci garde à vue ngir nécessité d'enquête. Journal bi ne la waral ñu jàpp leen mooy seeni doom dañu leen a defal ay transfert kenn ki 1 million bu teg juróom-ñeenti téeméeri junni ka ca des 4 million gannaaw càcc googa. police nag yéenekaay bi ne gannaaw ba mu tegee loxo 10 million ak juróom-ñaar jàppati na 20 million ak benn gannaaw perquisition yu ñu amal Yëmbal ak Médina. yéenekaay bi dellu si ca jéye ja amoon Mbuur ne ñu ndekete ñaari gone yooyu dañu leen a empoisonné maanaam dañu leen a posone xeme la nu seeyal ba mu seey jox leen ko ñoom ñaari tut tànk yooyu amoon 1 at ak 2 at. seen yaay ma leen joxoon googaleeg lekk te doon jéem a xaru. yéenekaay bi ne gannaaw bi mu génnee hôpital def nañu ko ci garde à vue ndax am na ci yenn jëf yu nu ko tuumaal yu mu nangu ne moo ko def. Pape Thiaw ca L'éveil Quotidien waxtu woowa naan tey gayndey danañu def lu sedd xol mu ne public bi danañu gis tey beneen xarkanamu Sadio Mané ak ñu mu àndal. Réew mi Quotidien ne jongante woowa war a dox seen digg ak Togo tey bu juróom-ñeenti waxtu ci ngoon jotee final la boo xam ni moo leen mën a tegaat ci yoon wi ñun ñu teg foofa sunu loxo tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.